réew mi yeneen borom loolu la yaa dogal léegi réew mi aaw yi ñoo ko moom ñoo ko mën a ñaar réew mi kenn rek ku mën a muy baax Fatou nga meenu jàngal alxuraan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tanzil kitabin minallahi azizil hakim. Inna fi samawati wal ardi laayatin lil mu'minina wa fi khalqikum wa ma liqawmin yuqinuna wa ikhtilafi layli wa nahari ma anzalallahu من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها كسف رياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك آثم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصير مستكبرا كما يسمعها بصيرا بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذه هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا وما يتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب حسيب هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجس أليم الله الذي سخر لكم بحر تجري فلك فيه بأمره ولتبتغوا فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفر للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ترجعون ولقد آتينا بني إسرائيل كتابا وحكما ونبوة رزقناهم من طيبات فضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر ثم يختلفون لا ينبغي ما جاءهم علم باهيا بينهم إن ربك يقسم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فجعلناك على شريعة من الأمر فتتبعهم وتتبعهم وهو الذين لا يعلمون إنهم لا يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بشار للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون أم حسبت الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق وتجزي كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه حسدك من أي نامبل بلا بديها تساوم وهم لك من أي قام هاي ده ñu jël xale bu ñëw Xadi Mbay nañu jéggal Masya Allah. xal bu
bukaa'u Allah moqal bukaa'u Allah sadati may bëgga way taji ma way fi sangu góor ñëpp yàllaahu koka di Seex Fallu koka di Seex Fallu koka di Seex Fallu koka di Seex Fallu loxo koka di Seex Fallu koka di Seex Fallu koka di Seex Fallu ma ne koka di Seex Fallu koka mag moo rëy mbir mu gën ñu ñàkk ña moo gën ñi fa yàllaahu waykat yi lay leebu ngir seen wax ju tuuti nu wax waykat yi lay leebu ngir seen wax ju tuuti nu wax Seex Fallu gaynde la Seex Fallu gaynde la Seex Fallu gaynde la Seex Fallu gaynde la ma ne Seex Fallu gaynde la moo man góor ñi yàllaahu mooy doomi sa maam sa tur ñaangor ko jóg gine way mooy doomi sa maam sa tur ñaangor ko jóg gine way ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo dolli yàllaahu mbaa yaa ngi sant yàlla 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 ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo dolli yàlla teg leen foofu seen baaraam te ngeen déglu min charri cheytaani rajim wa min gururi dunya wa min idlali lhawa wa min igwaai shayatin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi fi daje góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bi leen sun borom bi tabaraka wa taala jox di wax ne am nañ kontante ak mbégte ci teew ci bis yu mel nii ndax teew ci bis yu mel nii kat mooy teew ci bis yi nga xam ne ñooy bis yi ñuy fàttalil yàlla mooy bis yi ñuy fàttalil yàlla ndax foo xam ne ay xale yu ndaw ñoo fay taxaw di wax alquran di wax ay ahadith yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax di wax ay xissa ci waxi Sëriñ Tuubaa barab bu mel noonu teew fa yokkute gu rëy a rëy a rëy la goo xam ne dara weccu ko mu mel ni am na mbooloo mu ñu àndal ñoo xam ne ñoo bokk bis bi ku mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé ak Sëriñ Keeba Cissé ak Sëriñ Daouda Senghor ak Sëriñ Saïd Tour Abdourahman ak Sëriñ Bachiru Seck ak Sëriñ Cheikh Cissé ak Sëriñ Mouhamadul Amin Touré ak Sëriñ Amsatu Sambu ak Sëriñ Babacar Ndiaye ak Sëriñ Sëriñ Daama Ñang ak Sëriñ Alhaaji Señaan ak Sëriñ Saalihu Gay ak Sëriñ Abdul Qadir Ndiaye ak Sëriñ Mandiaye Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Cissé ak Mouhamadou Diouf Sëriñ Mouhamadou Diouf mi nga xam ne moo fi dajale nit ñi moo soxna si nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ak Sëriñ Babacar Ka ak Sëriñ Xaadim mu mag ak Sëriñ Xaadim mu ndaw ak Sëriñ Aliou Dramé mi nga xam ne mooy wax ak yéen ak Sëriñ Babacar Sañaan ak Sëriñ Babacar Wilane mu mel ni mbooloo mi ñëpp ay jàngalekat lañ ñoom ñëpp nag ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw teewal ustaas ci dajeem bu am solo bi bisam bu màgg bi nga xam ne képp ku fi teew ku nekk da nga ciy gis sa bopp ci ay yokkute yu baree bari naka noonu Sëriñ Abdou Mbakke sëtub Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Abdou borom dër bi mooy maamam moom itam teew na ci jataay bi Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy nekk ci koñ bi di jàppale nit ñi moom itam teewul waaye teew na fi ndax al mumathil maanaam ndawam teew na fi kon mel na ni teew na fi ak yeneen kilifa yu mag ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida yi ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi kon Sëriñ Ahmadou Diouf mbooloo mi ñëw nañ teewal la ci sa bis bi teewaay boo xam ne dañ koo jàppee at tazawur mooy siyaarante tazawur mooy ziyaarante dañu fee teew nag ngir siyaarante ak yow waaye nag teg ko ci ay ayatul qur'aniya ak ay ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mel ni suñ borom dañ ne wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon ñoom ñëpp ñu bokk di ay jàngalekat dana jaadu dana yellu ñu ñëw teew ci bis bu mel nii ndax loolu mooy tegtale ne li ñu jàngoon ñu ngi koy jëfee su fekkee ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi nga am bis bu toll nii itte yuñ am war nañ ko mën a bàyyi waaye Sëriñ Babacar Sañaan ñu ngi ko ci beral ak cant ndax bisub tey bii lu xat ci moom la mi ngi doon déclaré ne dafa am xalem yu war a tari
te demoon na fa te teewul mu bàyyi woo koo waat foofa ñëw kon loolu yitte ju rëy la waaye pas-pas bu rëy la ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ci taxawaay boobu. waaye suñ borom tabaraka wa taala dellu ñu waxaat ci alquran ne kullu hisbin bima ladayhim farihun kuréel gu ci nekk la ñu bokk nekk loola mooy loon lu leen di bégal ca la ñuy béglante kon boo amee bis bu rëy bu toll nii dana jar ñun ñëpp ñu bàyyi suñ yitte bàyyi suñ soxla bàyyi suñ lépp ñëw teew fi incha allah te it tey bis bu xat la waaye gis nga ni sëriñ daara yi ak jàngalekat yëpp mobilisé ñëw teew fi macha allah ndax tey jii sëriñ Omar Cissé dafa amoon xew-xew boo xam ne ca la ñu xaw a yendu waaye nag du tee kenn ku ci nekk ñu jox ko xàqam ndax yow itam am nga xàq ju rëy ci ñun kon xàq jooju dana jaadu ñun itam ñu ñëw jox la ko ndax alquran kat moo ñu wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit yépp ay mbokk lañ léegi nag lan mooy defar mbokk gi mooy ñu yéwénal ko mooy kenn ku ci nekk yëg sa morom kenn ku ci nekk fonk sa morom kenn ku ci nekk taxawu sa morom waaye ñu xam ne ñun ñi jàngale alquran it ñun ñëpp benn lañu ndax dafa am ak bokkale gu ñu boole goo xam ne ba ñu bokkee di ay lislaam rek bokk googu dañoo daal di gaw ñu dellu bokkaat geneen bokk mooy bokk nekk ci dëkkab Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba dafa waxoon ne lu mu mën a ne am ak fu mu mën a nekk Touba di jàngale alquran mooy li ko gënal waaye nag yàlla dogal na loolu amu ko ñun ñu nekk di ko defal kon loolu war nañoo mën a boole ñun ñëpp ñu nekk benn waaye war nañoo mën a boole ñu nekk ay xarit war nañoo mën a boole ba kenn ku xewle ku nekk ñëpp bàyyi seen yitte ñëw teew ci kon oustaz loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi andi beneen bi ci dolli ku mooy jo ngi doon wax ne suñ borom dafa wax ne mboolem ñoo xam ne dañoo ànd def ak xarit fii ci àdduna bu ëllëgee yowmal xiyaamati danañu tàqali ko ba mooy ñi nga xam ne dañoo ànd te yàlla tax mooy ala xillaa u yowma isin baaduhum li baadin aduwun ilal muttaqina kon ragal yàlla googu nga xam ne moom la ñuy seenu ci daara yi di ko seenu ci ñooñ daara yi jàpp nañ ne comme niñ àndee nii fii ci àdduna doon fi ay xarit doon fi ay bokk di jëflante yin wu rafet jàpp nañ ne bu ëllëgee suñ borom danañu boolewaat ñun ñëpp ñu nekkaat bil aljana ndax wax nañ ne aljana amul seeti kenn waaye nag ñi baax ku ci sa xel daj sa morom suñ borom dana dogal ñu dajee barab boo xam ne ñoom ñëpp danañu gisee kon loolu fii lañ koy tàmbalee balaa ñuy dem ëllëg waaye suñ borom bàyyi xel bu baax war fee jëriñu mën fee jëriñu boo fi jógee ñuy jotale kàddu yu sant ak ngërëm yoo xamante ni bii rek am na commencé waaye amutub yamukaay sëriñ Mahamadan Diop ibnu sëriñ Naar Diop mu am kàddu yu cant ak ngërëm yoo xamante ni bii da koo am ci sëriñ oustaz Ndiaye mii nga xamante ni bii moom lañ yëkkati woon jayle mi teg ko ci loxoom mu jàngal ko ba yàlla dimbale ko tey mu yoraat daara di jàngale waaye di santaat jayle mii bu baax a baax a baax di santaat oustaz Diouf ndax moom itam mooy borom daara ji kon bu jëlee daara ji dikk waxtaan ak oustaz Ndiaye mu jox ko jaay la mu nekk fii di jàng waa quartier bépp ñoom itam àndandoo mobilisé wu yëkkati seen i doom am ak kóolute ak yaakaar yëkkati seen i doom jox ko kon ñooñu am na ñoom ak cant gu am ab commencé waaye amutub yamukaay sëñ Mahamadan nag nee na xolam sedd na xelam it dal na bu baax mi ngi ñaan ci yàlla yent bi Seexul Xadim lépp lu fi waay yaakaar ba tax nga indi fii sa doom yàlla ko ci yàlla sëñ Tuubaa defal lu kawe sa njort ci barke Sëriñ Tuubaa ñi ngi siyaare baax Sëriñ Fallu Mbàkke mi toog ak mboolem kilifa yi fi toog yëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm xéewal ci barke Seexul Xadim xam naa waxtu wi dafa guddi te heure bi dafa sori ñoo ngi gàttal foofu ñu ngi tuub baax te jéglu jërë ngeen jëf baax leen ñaanal jàmm ju ànd ak tawfiq ak taysiir di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiir suñu borom guddal fanam lool te may ko wér noonu lañ koy siyaare it sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall yal na yàlla guddal fanam lool te may ko wér kon mbokk yi ñoo ngi sàkk ngeen déglu rek ñu jàllale cant gi nga xam ne daa jógee ci sëriñ Oustaz Diouf mii ak soxna Jayle mii waaye jëm ci sëriñ Fallou Mbacke mii nga xam ne mooy seen lépp kon gannaaw bu ñu leen sante bu baax a baax a baax di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ñaanal jàmm di leen présenté it sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu lépp di sunu wasila di sunu lépp daal moom buñ ko waxee daal jeex na daal mooy sëriñ Fallou Mbacke mii toog doon ku baax ku am wëllëre waaye ku safoo doomu aadama yi ku yëg doomu aadama yët lag ku woyof lool bëgg doomu aadama lool tey faj aajo nag ci saayir ak ci baatin moom sëriñ Fallou mi moo ñëw léegi sëriñ Diouf nee na
mu ngi lay siyaara bu baax di la ñaanal jàmm ndax at bi bis bii lu muy rëy rëy at mu jot sëñ Fallou Mbacké mii la koy tuddee te lu mu xat-xat ak lu jamono jafe-jafe dina ñëw teew xam ne mbooloo mi ay mbooloom lañu nit ñi fi teewit ay taalibeem lañu ba tax na fu ñu ko woo rek mu ñëw fekk si ak lu mu guddi guddi ak lu mu naaj naaj dina ñëw ci daje bi ànd ci ak ñun kon sëñ Fallou ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan lool te may la wér ci barki alxuraan kon day mel ni sëñ Diouf mu ngi fàttali it ne daara ji nañ bàyyi xel ne daara yi ñëpp la daara yi koñ bi la lii tax mu samp ko fii te di ko tax di ci taxaw guddi ak bëccëg du dara lu dul bëgg koñ bi ñëpp am xam-xam rek loolu la ci jublu waaye bu ko neexoon ba mu jógee ci daara ji ñàkk jàngale rek da ciy génn loxoom waaye guddim ak bëccëgam lépp mu ngi ci daara ji daara ji nag su fekkee ustaas Diouf daa jàpp soxna Jayla jàpp te waa koñ bi jàppuñ ci it daara ji nam war a doxee du ko doxee nañ ciy jàppee nag mooy ñi fi yor ay xale te war a toll ci njàng daara yaa ngi fi kenn ku ci nekk nañ ko yóbbu mu jàngi ndax Sëñ Tuubaa kat ba muy ñaan daa waxoon ne defal ma dëkk bi mu nekk dëkkub xam-xam defal ma dëkk bi it mu nekk dëkk boo xam ne ku fi nekk génn ci réer gannaaw loolu sëriñ bi ñaanoon nag ñu ñëw dëkk ak moom ci dëkkam bi nañ fexe ba ñu génn ci réer ñun waaye fexe ba sunu njaboot yam génn ci réer suñ ko defee rek danañu nekk ci bëgg-bëggu sëriñ bi waaye feek amuñu xam-xam rek nañ bàyyi xel ne li sëriñ bi bëgg ci ñun dañ koy rasaatu rek waaye mën nañ koy bañ a dab kon loolu ñoo ngi leen koy soññu baax ngeen jàpp ci daara ji te jëm yàlla rek tax Oustaz Diouf fi nag am na ci pas-pas bu baax ndax guddi ma bëccëg lépp mu ngi ci daara ji bu fi newul it xam-xam ak xalaatam ak bëgg-bëggam ak defam ak am ak lépp mu ngi ci daara ji kon ngeen àndale ko ci it jàppale ko ci te jëm yàlla rek tax ko defee li nga xam ne it moom la ciy laaj addiya ji lu mu tuut tuut na ngeen fexe ba di ko teg ci ay loxoom ndax yonent bi daan wax ne joxal nit ki àqam ki la liggéey jox ko àqam njëkk ñaqam di fendi kon loolu ngeen jàpp ci bu baax kon day mel ni sëñ Diouf daa xaw a guddi kàddu yi bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye lii la yàlla dogal ndax li des ci xale yi daa xaw a bari te sëñ Fallou yi daa bëgg a dellu ci yitteeg yooyu kon ñu ngi ñaan yal na yàlla guddal fanam lool te may ko wér waaye siyaara mboolem ku fi teew rek di jéggalu ñëpp nag ci saayir ak ci baatin kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Masya Allah. Suratul Qiyamati Makiyatun Bismillahirrahmanirrahim La aqsimu biyawmil qiyamati wa la aqsimu binafsil lawamati ayasibu linsanu ala nayna isamuhu bali qadirina ala an nusawiya bananahu bal yuridu linsanu liyaftiwa amamahu yas'alu ayana yawmul qiyamati tabarakal basaru wa safal amaru wajuniha samsu wal amaru yaqulu linsanu yawma isin ainal mafaru kallara wasara ila rabbika yawma isin mustaqaru yunabawu linsanu yawma isin ma qaddama wa aqara bal linsanu ala nafsihi basiratun wala walqi ma hasiru la tuharik bihi lisanaka litahjara bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu isa qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma alayna bayanahu kalla bal tuhibuna ajilata wa tasaruna lahirata wujuhun ala barakatuh
نهارا محاسا وبنينا فوقكم سبحا سدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المسرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا جنات ألفافا إن يوم فصل كان ميقاتا يوم ينفق في صور فتاتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم صدق الله حسين ها رسول الله صلى الله عليه وسلم انت yàlla digal na ma xalaa hansin si benn usalliya ci juróom ñi xalaa hansin Sëñ Tuuba haadaloo laahu mattaalaloo nee na sa juróom ñi bu ñu xam sa juróom ñi sa dëkkandoo bu ñu xam sa ñaawi teggin sa waa kër bu ñu xam sa nay ak sa sëriñ sa waajur bu ñu xam say soxla yu bari sa tool bu ñu xam sa tayel siiw سورة الانفطار مكية بسم الله الرحمن الرحيم السماء انفطرت والسماوات انتصرت كالبحار فجرت القبور بصرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك وعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكسبون بدين إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها غائبين وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس شيئا ولا أمر يومئذ لله أدا سراب يسونينتم إيمان gëm bi rasool moo nga gëm yonantay anasu toleenan yajibu dana war imaanu gëm benn laa ndaxte yàlla ba nga sax yónnee na laa xaalihi yow tim ndeefam rasoolan yonante bi mubasirina mu leeni bég musirina mu leeni waar leen si doom mu leeni gindi daa tayri xayri ci yoonu baax wa si doomam mu leeni sarile an tayri sari ci yoonu bon awalahum ki njëkk binte yonantay aadamu mooy aadam waqarahum ki bi jëm ci yonantay muhammadun muhammad alayhi salaam yàlla na jàmm nekk ci yow salli lillahi naa jël ngir yàlla ana taala barakatu Suratu Faatihatu makkiyatu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin Suratu Ikhlas makkiyatu bismillahi rahmani rahim huwa lahu ahad allahu samad lam yalid lam yulad lam yakun lahu kufuwan ahad قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي دخل جنة إن أنت يابتن إجاب سمسنتي ندق أجن إن توبا خادلو رحمة تعالى نين جمنا نين جو خامني بنغ سيخا ندو أجبot سببك باجبot سببك نمبر groupe la Masha Allah Modou Thiam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam ñu ngi fii ci Touba Daaru Salaam Tawfiq sànc yoo xam ne Sëñ Sidi Muxtaar ci ndigal Sëñ Sidi Muxtaar lañ ko fi sànc ne fi ci daara goo xam ne daara Sëñ Omar loola ñu tudd ko daara Soxna Jaara Tulaahi soxna muy daara joo xam ne ñu ngi ko nekk yor fii sànc yi nag ci ndigalal Sëñ Sidi Muxtaar lañ ko fi sànc muy Touba
Daaru Salaam Tawfiix école ñu amal bi nag ci école bi tari alquran le 6 dëppook alxames ñu ko amal bi tari alquran daara ji nag ci ndigalal sëñ Omar Lo lañ ko fi ubbi di fi góorgóorlu di jàngal ay xale di leen yar ci diine di leen yar ci njàngaleem sëñ Tuuba école bi nag école Soxna Jaara Tulaay lañ ko tuddee ñu ngi fi nag amaloon benn bés bu mag muy tari alquran te gis ngeen ko nii mbooloo mi teew lu tàmbale ci 3 heures ba fi mu nekk nii ñu ngi ci alquran gone yi tari alquran ak ay hadis ak fiq ak tawhid yëpp ñu ngi ko fiy tari ñu ngi sant bu baax nag bañ ko fi ubbeeg léegi daanaka mot na juróom ñaari at lu mu gàtt mot na juróom ñaari at ñu ciy góorgóorlu ci njàngaleem alquran yar gone yi ci taalube yar leen ci diine yar leen ci loo xam ne njàngaleem Sëñ Tuuba la man mii Mouhamadou Diouf man maa ko fi ubbi ci ndigalal Sëriñ Omar Lo moom daara ji moom makkaan bi kon loolu mooy kaddu yi ma doon jàllale ñu ciy bëgg rek talal loxo ñëpp képp koo xam ne da ngay liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi di liggéeyal Sëñ Tuuba ñu ngi lay talal loxo ci loolu xam ne ñun daal ay dongo lañu ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéeyal yàlla ak yonent bi def nañ fi itam daayira Sëñ Saaliw def fi daayira Maam Jaara joo xam ne dafa nekk ci biir daara ji di liggéey kon loolu mooy soloy bés bi nag gis ngeen mbooloo mi gone yi yëpp dañ leen di tàggat di leen jàngal alquran rabita bi nga xam ne fii ci saam ku ñu wax ci Aliou Daraame ak mbooloom teewal nañ fi rabitatul alquran bi nga xam ne moo yor mbooloo mi teew nañu bi kon bu ko defee rek damay dal di tenk foofu jox ci Xaadim Caam kaddu gi moom it mu leeral lu bare bari kon ci Xaadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني سفي الأمان وسل براي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi saahibul fadil Sëriñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal yàlla guddal fanam loolu tamay ko wér noonu la ñu siyaare it Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall di siyaare it Sëriñ Fall mi nga xam ne moom lañ toogal nii ci jataay bi tey nag ñu ngi fii ci Touba ci quartier bu ñuy wax Tawfeex ci daara alquran bi ñu tuddee Soxna Jaara ci pàkki Sëriñ Omar Lo yi foofu la ñu nekk di fi teewee conférence bu am solo conférence bu riis daara ji nag doon na daara joo xam ne biñ ko soseeg léegi toll na ci juróom-ñaari at bari na fi gone yoo xam ne fi leen jaar ñi mokkal nañu alquran ñii seen xam-xamu diine rafet nañu ñii ñu ngi ba am na sax ñu ci jógee ba jàll ci yeneen école ko defee kon nag daara ji ci boppam nag daaray ñëpp la daaray koñ bi la li ñu bëgg nag mooy kenn ku ci nekk dugal ci loxoom ndax daara moom ñett rek ñoo ko seq muy kiy jàngale ak kiy jàngalu ak dongo bi nga xam ne day jàng ci daara ji way jur wi li ko war mooy yóbbu gone ga ca daara ja te baxee kook sëñ daara bi te it la nga xam ne moo war diggam ak sëñ daara bu mu fexe di ko def moo xam luñ ci mën a laaj mu bari mu tuuti bu weer dee mu jox ko beneen ba ci topp it mooy kiy jàngale it na fexe ba la mu woote ne moom lay def muy jàngale na ko man na am xam-xamu diini am xamu àddina am xam-xam boo xam ne it dana ca mën a sukkandiku ba mën a def dara ci dong bi su ko defee ñu soog koy jox dong bi itam li war ci moom mooy buñ ne 8 heures la ñuy dugg nañ fexe ba ñu bàyyi dong mu dem jàngi ndax bu dul loolu rek gannaaw dañ ko defal programme bu dul loolu rek mën naa andi échec ci njàngale mi su ko defee kon yéen way jur yi ñoo ngi leen di sàkk ngeen jàpp ci daara ji ci nam waree ndax daaray alxuraan nañ bàyyi xel ne fu mu ne leeruk suñu borom rek moo fa nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne kër gu ñuy jàngee alxuraan ak kër gu ñu dul jàngee alxuraan daa mel ni dund ak dee
noonu lay jàlle it ba ci quartier yi quartier bu ñu jàngee alxuraan ak bu ñu jàngee alxuraan day mel ni dund ak dee waaye dëkk bi it noonu réew mi it noonu kon nañ fexe ba ñun ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci koñ bi nañ jàpp ci daara ji te jëmm yàlla rek a tax daara ji nag sëñ Oustaz Diouf mii mooy ki nga xam ne moo ko sos bi mu ko sosee ba léegi it génnewu ci loxoom lu mu man ak lu mënul mu ngi ko ciy def taxawu na jàngalekat yi taxawu na ustaas yi waaye taxawu na it daara ji ndax ku ne xam ne taxawu na ko bañ commencé tabax daara ji taxawu na ko it bañ ay jàngalekat mosuñ fee manqué waaye taxawu na ko itam ba nga xam ne dongo yi ci seen bopp amuñ benn jafe-jafe kon wuy jur yi nañ fexe jàpp ci daara ji loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax alquran nag daa doon loo xam ne suñ borom daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innahu la sikrun lak mu mel ni ci moom rek la mu ne ko wali xaw mi ko waaye fa sawfa tus'aluuna alquran yaa ko tax a jóg ak say nit léegi nag na ngeen bàyyi xel ne ëllëg dana ñëw ñu laaj leen li ngeen seqoon ak alquran kon noonu fexe ba daara ci bopp ñu jàpp ci ndax buñ ci jàpp dit jafe-jafe lay andi ci ñun rek te Sëriñ Tuubaa daa wax ne bi mooy sanc dëkkam bi la taxoon mu sanc ko du dara lu dul jàng ak jàngale rek la ndax moo wax ne sama dëkk bi defal ma ko mu nekk dëkkub xam-xam defal ma ko mu nekk dëkkub leer defal ma ko it mu nekk dëkk boo xam ne ku fi nekk génn ci réer kon gannaaw loolu am na nag ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi nañ fexe di yar sunuy doom jàngal leen alquran jàngal leen diine waaye jàngal leen àddina it kon day mel ni Oustaz Diouf kaddu yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ doon jàllale ci daara ji ñoo ngi leen di jéglu baax di siyaare sëñ Fallou Mbacké di siyaare mboolem ku dëkkee ci koñ bi rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ki doon waxtaan ak yéen di Serigne Khadim Thiam dëkk fee ca Touba ci quartier bu ñuy wax Kër Gol ci daara ji ñuy wax Massa bi fii du Dia ñoo ngi leen siyaare bu baax wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي dañuy sant yàlla tabaaraka wa taala di julli ci xayrul xalqillaahi alayhi salaatu wa salaam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Modou Amdi Mbenda naka noonu lañ koy ñaanale mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp ba liñ bëgg a liggéeyal Xaadimu Mustafaa ñu amee ko niñ ko bëggee te ànd ko ñun taalibe yëpp mu mel ne kàddu yi ñu si yëkkate rek day kàddu yu ndigal waaye mu mel ne ustaas yi lu ëppoon solo lépp wax nañ ko waaye nag ndegam lu baax rek la te alxuraan la te Serigne Touba lim gën a bëgg si dëkkam bi mooy ku ko fiy jàngaleel alxuraan ndax lu mu bëggoon la mu bokkoon si di xane si ne si ay nattoom la bokkoon ndax bu amoon la ko gënal mooy toog di fiy jàngale alxuraan kon bu demee tey ba ustaas yi toog fii si dëkkam bi di ko jàngale alxuraan loolu dañ koy sant yàlla xëy na kàddu gi ñu si jox na pour mu jël ko nag maanaam dama dëkk fii si Touba Tawfekh Daaru Salaam nekkaat njiitu daayira nuuru daayira ni bi waaw loolu moo tax ñu jël lu mu ay kàddu waaye li ëppoon solo comme ni ko jot a wax rek ustaas yi wax nañu ko daaray école nag daara alxuraan rek la ndax xam-xam nañ fiy jàngale ak alxuraan xanaa li si soññee mooy mbokki taalibe yi mbokki jullit yi lépp lu si waay mën a jàpp rek ba école bi gën a ñoŋ rek nga jàpp ko si rek ngir jëmi Serigne Touba waaye tamit ngir jëmi alxuraan mu mel ne foofu rek li ñuy wàccee suñu kàddu xëy na liñ si bëggoon wax si lu rafet ëpp na lii waaye nag ustaas yi xam naa ne kàddu yi fi jot a jàllale dana matale lépp di ziare bu baax Serigne Fallou Mbacké mii si suñu wet di koo xam ne si ne daara ji bi mu taxaw si ndigalam la taxawee ndax waxtaan nañ seeg moom ba pare mu mel ne chaque année tamit moom lañ koy darajaale moom mata ko sëkk di ko ñaanal moom mu yàgg fi loolu te wér donc noonu la ñuy ziare suñu chef de quartier bu baax bi moom it Baye Aliou Samba moom it taxawaayam gën a yàgg ndax moom it daara ji bi ñu ko soxlaa bi ñu ko waxtaanee ak moom wax dëgg yàlla fa yombal lépp waaw
fii daal daare alxuraan la daal ñu ngi siy taalal loxo ñëpp rek barke Xaadimu Mustafaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Fadilou Mbacké mi nga xam ne moom it kilifa la fii ci koñ bi ci Aynu Rahmati moom la ñu tuddee bés bi muy ku baax ku taxawum njaboot ni muy Cheikh Fadilou Mbacké nii ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal fan yu gudd te wér moom lu baax rek ay iteem alxuraan rek mooy iteem liggéeyal yàlla ci la nekk ak liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Fadilou Mbacké mi mu ngi nii toog ku baax kuy xet li doomi aadama yi kiy dimbali doomi aadama yi taxawoo alxuraan jox ko yiite alxuraan rek mooy iteem ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal fan yu gudd ak wér Baye Samb chef de quartier bi mu ngi nii toog moo yore quartier bi Touba Tawfiix moom Baye Samb mooy chef de quartier bi lépp luñ fi bëgg moom ci lu baax moom da cay taxaw ñu jox ko rek kaddu mu nuyu mbooloo mi sant bu baax mbooloo mi muy Baye Samb. léegi naa ko waaw. asalaamaaleykum sama waaja Ahmadou. mbooloo mi bisimilah barke Sëñ Tuubaa. rajo bi bu ñu ci dolli dara nañ ma ko bàyyi nii rek. waa Daaru Salaam Tawfeex Sëñ Fallu Mbacké Balaye sa ñëpp nga lay siyaar te di la ñaanal ndax kat quartier bii li nga leen defal saa borom moo la koy fay Mbacké Balaye sa yoon la saa borom fay yal na la saa borom fay waaw Oustaz Diouf yow itam ak oustaz yi nga àndal yëpp yal na leen buur yàlla fay ndax jàmbaar ngeen trop jàmbaar nga trop mbooloo mi yaa ko waral ak xale bi jigéen bi nga fi teg ñu ngi lay ñaanal yal na mën nga yokk ak barke ndax jàmbaar nga lool jërë ngeen jëf baax nag moom xam nga man dama mun tax waaye Sëñ Fallu Mbacké waa quartier bi ngi lay siyaar waa Daaru Salaam ñu ngi lay siyaar te di lay ñaanal yal na yàlla yokk man gi yal na yàlla yokk man gi Mbacké Balaye sa sëñ Abdou it ñoo ngi koy siyaar te di ko ñaanal yéen kilifa diine yi fi nekk am nañu ci yërmande trop nanga ñoo dimbali trop yal na leen buur yàlla fay yal na leen buur yàlla fay yal na leen buur yàlla fay jërë ngeen jëf jërë ngeen sant nañu bu baax a baax jërë ngeen jëf barakatu Omar Gueye ñu ngi koy sant Omar Gueye ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bu rafet bi ak jóg bi ak yaatal bi ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal fan ci wér ci barke Cheikh Ismaïla Diouf Nooru Laay li nga bëgg yal na la ko yàlla defal ci barke alquran barke Cheikh Ismaïla Diouf Nooru Laay sant nañ la bu baax jërëjëf lii moo nekkoon bésu alquran bi di Touba Tawfiix sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di ñaan Sëñ Muntaxa Mbacké mu yegg bu te wér Sëñ Muntaxa Mbacké yal na fi yegg te wér ak njaboot imam Ibrahima Fall Babul Mouridina yëpp ak mboolem murid yi jërë ngeen jëf